ci penc mi mu ni la ilaha illallah Ousmane Sonko le panafricain dëgg la l'africain son leader noonu la ko yéen a kaay ba waxee Kigali tête-à-tête diggante président Paul Kagame ak premier ministre Ousmane Sonko le premier ministre du Sénégal dem na Bamako maam Biram wàcc ma nga ci biir yéen a kaay ba journée saa kii ba ne ca dajji ci suuf waaw yéen moom déedéet na xanaa doy na amul beneen ñëwal non c'est que aujourd'hui là c'est un autre jour. Idriss. Y a quelque chose qui m'a quelque chose qui m'a échappé, moi, il comprend plus. Tu vas pas comprendre. Vraiment. Wouhou. Yéen a kaay bi de nee na xam nga nu mu tudd. Fësal. yow lii du ñoom yaayu Fatima. ak ñoom kay rek. xaw ma de Fësal daal la tudd. ñoom seen kii bi Fësal la tudd. ñoom la mooy pour l'intérêt des Sénégalais. moom la ñoom yaayu Fatima la systémique l'État en marche sans pression. ñoom la Fësal nag amul tiitalaate pas de xuppalaate l'État avance à son rythme un point c'est tout. yaa ngi dégg yéen a kaay bi ne état civil 20 millions d'actes d'état civil numérisé autonomisation des femmes wax na ca ministre may mun a jéey li mu nar mooy organiser les femmes de Gandiol def leen dajaloo leen di leen liggéeyloo ñu organiser seenu bis ba nga xamante ne daanu mën a seen bopp ci ay GIE ak ci ay coopératives infrastructure routière yéen a kaay ba wax ca ne gouvernement ba démarré na ay projet fan mu ne ca Mbacké Bari boobee laa buuxee ñëw ci nii cum gis nga nag kaay ma wax la nag yéen a kaay nag ndekete nag la soleil nag mooy buuru yéen a kaay yi c'est vrai oui les réseaux sociaux l'arme fatale des patriotes barki Sëriñ Bamba il y a télé et télé il y a télé et téléthon il y a journal journal yu xeere ñoo xëy tey ñu la ilaha illallah le soleil mu ne hausse de la taxe de passage à la frontière gambienne le désarroi des camionneurs sénégalais jaxle nañu responsable des grévistes mu ne pour traverser 19 kilomètres du territoire gambien dinañu fay 76 000. ngoone waxal sa mbokk. lii ma foog ma jóg ci waxal ci loolu du dëgg. wax ci ginnaaw visite officielle ginnaaw Kigali Ousmane Sonko dem na ca Mali foofee ca Bamako résultat globaux bu bac bi Abdourahmane Diouf décerné na notam beneen ba mooy ca Kédougou en partance pour Salémata un bus de Sénégal dem dikk entièrement consumé lu doy waar nga ca biir yéen kaay ba itam yéen kaay ba wax na ci wàllu tàggat yaram ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy sunu gaynde yi. alors yoor bu Serigne Saliou boo xëyul woon tey dina ma jaaxal Serigne Saliou tey xëy na daal di jël ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay naataangoom taf leen ba mu leen tafee ba noppi Pape Ousmane lu mu def dafa jël titre bu mag bind ko ci rouge ak blanc ne ko journée sans presse toftal ci lan beneen sous-titre ca suuf daal di koy bind en noir et blanc ne le faux combat des patrons des médias loolee mooy gis-gisu Serigne Saliou noonu la xëyee tey beneen bi mooy ca Touba inauguration poste à haute tension Birame Souleye Diop annoncé na ni un meilleur service pendant le Magal éditorial quand l'opposition Grougui mène son combat par procuration boo ko bëggee lire yëral yéenekaay bi nga xam ne mooy yor nga ubbi page 3 di nga ci ami détail xoolal tey ngoone dama lay wax ba wax la ci tourisme ne la PCA bu SAPCO Doudou Diop mii mu ne il donne des pistes de relance premier ministre besoin ou nécessité de communiquer laaj waa nga fa ma ñëw ba wax la ci làmb ne la lutte ci Ama Baldé mu ne ndax dina mettre terme ci li nga xamante ne moom mooy invincibilité franc waaw wala déet nañ ci samp laaj samp nañ ci laaj samp rek dégg nag tuwarkal la ñëwal ma xool le verdict news tuwarkal la ñu naa bu nu santee yàlla julli ci yorante bi defoon daal di tey billahi du ma rëfi mu jooy émotion booba jàpp émotion may ko mouchoir émotion booba jàpp naa ba émotion jàpp na ba torop direct news mu ne journée sans presse entre intérêt personnel waaw et incohérence au sein de la presse sénégalaise mu ne le verdict news révèle ma ñëw waaw lu mu mu ne les critiques pointent du doigt une contradiction flagrante dans le comportement des médias point mu ne en effet virgule lorsque Sans Limites a été victime d'injustice et que le signal de Walfadjri a été coupé
mu ne la presse n'a pas réagi avec la même fermeté te looloy dëgg la mu ne Pape Alé Niang virgule journaliste bien connu a lui aussi subi des traitements injustes sans que la presse ne se mobilise pour une journée sans presse en signe de protestation point te muy dëgg beneen bi mooy cette inaction mu ne contraste fortement avec la mobilisation actuelle bi nga xam ne dafa mel ni dafa déclenché par des préoccupations plus individualistes notamment li nga xamante ne moo jëm ci wàllu payooru impôt yi nga xam ne c'est obligatoire le verdict news xëy tey Pape Ousmane Cissé gannaaw ba mu ne daaj di photo Pape Alé dafa jël groupe Walfadjri ne ko tong ci kaw jël beneen groupe ban la xam nga ban la xam nga groupe bi may bëgg a wax ban la groupe bi nga xamante ne moom la nu peinture rouge et noir xam nga ban la groupe bi nga xamante ne bu nit ñi tëddee di nelaw ñoom yeewu nañu ca fajar xam nga ban la groupe bi nga xam ne bu nit ñi di yeewoo di matinal. Bon man journée sans presse bi bon je l'ai pas bien ressenti franchement bon dégg naa gars yi di ko wax rek mais wax dëgg yàlla gisuma impact bu mu am ci li nga xam ne ni moom mooy doxalinu réew mi quoi franchement. Pour man seen journée sans presse ça ne s'est pas fait ressentir au niveau des populations. Parce que vraiment boo gisee ñu ne la presse bi mu defee nii parce que léegi monde bi moo évolué léegi 21e siècle la nekk sans la presse bi sax presse en ligne baa ngi fi bëri na ay diversité yoo xam tu peux te renseigner mën nga fu bëri foo xam ne mën nga fa ressourcer woo sans la presse. parce que dañu dem ma xam ne léegi presse bi léegi kenn xamatul sur quelle presse se vouer presse bi léegi dañuy gis une presse partisane boo xam ni ñii ñu ngi féete fii ñii ngi féete fii. da ngay ànd ak diw di ko waxal lii ànduma ak diw lii laa koy wax dafa dem ba presse bi léegi xamul dafa divisé wu ba nga xam ne presse bi léegi amatuñu ligne de conduite amatuñu benn initiative bu ñuy demee. bu njëkk presse Sénégal da doon ànd ak population bi waaye dañoo dem ba presse bi si boppam moo xaajoo moo tax nag ñun population bi bu demee ba presse bi am problème di def ay journée sans presse ñun dëgg-dëgg moo neex yàlla suñu yoon du ci nekk. vraiment ñun askan wi moom ñun loolu yitteelul parce que lan moo tax ñoom saa bu ñu amee problème rek nañuy jóg bëgguñu yuuxale leen jàppale leen te loolu du suñu yitte ñoom seen problème yi ñuy wax nii nañ li gën mooy ñu jéem a fay seen taxi yi waaw def ni seen i moroom fay loolu mooy solution bi mais ay journée sans presse ak yi nii yëpp dañuy sonal seen bopp rek. liñ daan am nii nga xam ne gouvernement yi fi romb yëpp bu ñëw buñ yuuxoo nii menacé affaire yi ñu dindi xaalis jox leen neexal leen ñu ne pat yooyu noonu saa si fii yooyu jeex na ci fii ci réew mi léegi. réew mi di léegi jubanti boobu ñu wax ñoom nañ ci jéem a dox loolu mooy li gën leneen lu ñu fi def lu dul loolu tamit yàq nañ ko parce que ñun duñ leen ci fekk si de ñun defuñ journée sans presse la mais ñun sentiruñ ko de man de sentirum ko. Diomaye fi nga teg sa tànk bu ko teggee na ñëpp fay impôt réew mi dafa war a sensé ay kii la àndal nguur la àndal du ma fay amul. mais presse bi dañu war a fay impôt ñun ñu petit commerçant yi dañu fay impôt pourquoi presse warul mun a fay impôt war a mun a fay nekk en ligne nekk en règle avec l'état avec tout am na ci presse yoo xam ne bokkuñ ci parce que conflit d'intérêt mi foofu la commencé 2S mi ngi doon bokk ci ak keneen ak keneen ak keneen mais na ñëpp régloo ñu teg affaire yi ci yoon Sénégal. kon bàyyi leen seen caaxaan yeeg seen tappale yi te ngeen dem wuti xaalis ngeen ñëw fay su ngeen ko deful président Bassirou Diomaye Faye mii ma gis du reculer de parce que nekkul ci caaxaan reculer pour lan moom dégg ngeen lim leen wax moom nguur gi tegu ci bakkanam ñim àndal fal leen pour ñu doxalal nguur gi tamit teguñ ci seen bakkan dañoo gëm ni réew mi moo leen ñor liggéeyal réew mi moo leen ñor ku nekk ci leneen nekk ca mais ñoom ci loolu lañ nekk comme nag loolu la nguur gi nekk ku yaakaar ne mën ngaa defi pexe ba teg pression comme yi fi daan am ay Ablaye Wade ñëw nga teg ko pression mu séddee commencé laa jàppale bu ko defee di la yoral say charge bu ko defee nga koy xalamal Ablaye Wade dem Macky Sall ñëw nga koy xalamal moom it mu yoral la say charge président Bassirou Diomaye Faye nekkul ci loolu du ko def li mu bëgg mooy ñu am une presse crédible une presse qui informe juste et vrai te loolu mën naa nekk te incha allah gëm naan dina nekk parce que presse bii moom day dee presse bii moom jeexal nañ ni Macky Sall la jeexale seen allié boobu ñu doon jàppale ba rey seen bopp ba amatuñ benn crédibilité Macky Sall moomu ni mu ñàkkee crédibilité ba sénégalais yi tàqalikoo ak moom noonu la sénégalais yi nar a tàqalikoo avec cette presse corrompue parce que cette presse là quand même amul benn
respect sax ci sénégalais yi bay taxaw naan day jéem a def une grève pour yuuxu pour yëglu alors que sénégalais yi ñoom lijjantiwuñ leen sax yëguñ sax ne ñoom ñi ngi def seen activité de presse ou pas. donc que sama mbokk yi journaliste ñi ngi bëgg a ñaaw ci xare bi man daal li ma leen di digal mooy ku ci am possibilité nga dem fay demal fay ko. 2021 ak léegi. Pape ñaata journaliste lañ fi jàpp yóbbu kaso. mënuma ko lim. ñaata journaliste lañ fi agressé. ñaata journaliste lañ fi menacé. est-ce que mas ngaa dégg ñu ne dañuy def une journée sans presse pour ça. non Pape fii ñu toog ñun ñii di Walfadjri. toog nañ weeru lëmm ñu ne tëj nañ ko. c'est vrai tëj weeru lëmm. est-ce que dégg nga une journée sans presse pour ça. am na sax ay ñu jiite ay këru taskatu xibaar fii. mais dañ daan dem ba naan ñoom combat Walfadjri mënuñu cee bokk parce que dañuy jàpp ne Walfadjri combat politique la doon mëne. oui. yaa ngi dégg wax bi. teg ci di la xas di la naan responsabilité. teg ci exactement di la xas di la rappeler say responsabilités comme yow li nga nekk da nga nekk ak gone gu ndaw goo xam ne dañ la jox ab télé ak rajo comme ku jox almet ak son kii nu ñu koy sa pétrole dina taal la alors que yow da nga jàpp te tu faisais ton travail régulièrement Pape Alé Niang mii tëj nañ ko fi kaso muy grève de la faim bakkanam nar cee dem. c'est vrai keroog bi ñu koy marchel fii ñan ñoo mobilisé wu les jeunes journalistes les personnalités de la société civile mais ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñoom ñoo ŋànk les médias dans ce pays muy les patrons. man xulóowuma xeexuma defuma journée sans presse bokk ma ci jëfuur gi nag dina am moom fi mu toll nii dinañu jëfuur dinañu xeex dinañu xuloo dinañ saag di nga gis ku ñu saag ba mu tooy ndax lan di nga robinet bu tëj baaxul bu la tàmmalee ngay naan jékki-jékki rek ñu tëj ko sevrage brutal yooyu ñuy def parfois xale dafay am loo xam ne daf ko def ci moom ñoom loolu moo leen dal parce que li leen daan jox pour ñu def ko wala li leen daan def pour ñu wax ko mënut amatul nekk kay ma wax la information benn information du rek ci Sénégalais suba moo xam fu mu munti nekk ñoom seen journée sans presse bi ñu def lii metti ci ñoom lay jóge te li ma la waxoon ci suba loolu laa lay baamtuwaat di ko wax benn fan dafa ndaw nañu ko def 72 heures renouvelable boole ko ay plan d'action guerre day saf mondial doo ko def benn fan boo xam ne ñu la gën a informé ñu la ëpp information gën la ko mën a joxe ba pare joxe information yoo xam ne dëgg la du ànd ak manipulation parce que booy xool ñu ci bari information yu joxe dafa am lu tax ñu koy joxe joxewuñu information pour askan bi mais information nit la ñuy joxe parce que nit kookee am na lu muy dugal ci seen gafaka kon bu ñu sonal ak ay journée sans presse ñoom ñoo ko oote nañu ci dem ñun personnellement ñun waxuma beneen maison de presse parce que nekkuma feneen ñun dañuy liggéey liggéeyuñu pour xeex état liggéeyuñu pour neex état dañuy liggéey pour askanu Sénégal dañuy liggéey pour informer joxe la bonne information kon dañuy liggéey keneen nag ku am sa problème personnel bëgg koo lijjanti ak état na nga ko lijjanti ak état ku am sa problème personnel bëgg a xeex ak Diomaye nga xeex ñun xeexuñu te ak ñu wax tamit ça c'est clair leer na Maxu fay ñu suñu xaalis nga ne fayoo ngay noos di dawal say SUV yu bakkene jigéen bu rafet nga yaakaar ne yaa ko yeyoo di takk di fase léegi nag nga yaakaar ne yaa moom nit yi patron de presse damaa bëgg xam ba xam ñoom ñooñu moom wala ñoom lan la fay leen ñu suñu xaalis lañu wax impôt yooyu noonu moom la ñuy fayee suñuy policier moom la ñuy fayee suñuy enseignant moom la ñuy fayee suñuy juge si la ñuy fayee fonction publique bi ku fi deful ay bénéfice kenn du la fayaloo impôt bi si ay bénéfice lañ koy dagg ñoom nee nañ dañuy def journée sans presse suba bu leen neexee sax nañ ko def mois sans presse waaye Ousmane Sonko ak Diomaye di ngeen fay de fu ngeen mën di jaar ak nu ngeen mën di def di ngeen fay kenn tegu leen pression yéen a war a digitaliser seen i liggéey chaque jour ma wax fii nekk ne presse bi dañoo war a réformer seen i liggéey dañoo war a xoolaal dañuy doxee parce que 2024 lañ nekk kan moo jënd ay journal papier mënoo leen comprendre que yéen jamono bi daf leen raw nous sommes dans l'ère numérique digitaliser leen seen i liggéey ngeen dem ngeen wuti ji ay plateforme ngeen fay dugal seen i information bu fekkee da ngeen bëgg a continuer di exister jamono buy dox da ngay dox nga ànd ak moom ngeen di fay tamit journalistes yi leen di liggéeyal parce que li ngeen bëgg yomb na trop da ngeen di nekk fii di jàpp xaalis si réew mi di noos du ngeen fay impôt bu pare jël see journalistes yi teg leen si ay situation yu précaire ba pare duñu sonal suba nee nañ dañuy def journée sans presse information bi yëpp dinaa leen ko fa defaral sama chaîne YouTube bu soobee yàlla dara du leen si manqué waaw te ngeen fexe ngeen digitaliser seen liggéey foofu la jamono bi toll gars yi maa ngi xaar seen dootoo amati sax sañ-sañ toog xam nga ñi tey ñi amee xaalis ñëpp ku ci nekk yaa ngi naan da ngay def journée sans presse ba mën a toog sa plateau di wax fee dañu tëj saisir fa nga nekk fa ngay liggéey dañ koy tëj kon yow xam nga ne kon fii au moins am na tuuti masla ñoom nag ku ñuy mere tey jii
Macky Sall la ñu war a mere parce que moo leen tayle ñi sol seen robe tout fait paa yi sañse maire yi sañse ñu ñëw taxaw photo wu mu exposé leen jaxase leen Sénégalais moo ko tay de xaw ma kan mooy wax ne dafa fàtte mu juumaanu gis nga Macky Sall lu mu def moo ko tay gis nga diilu bandi la rek ay lekkante lay nekk comme cartel la ñoom ñëpp xamante nañu parce que gis nga ñu ci bari ci ñoo xam ne xamante nañu ak président Macky Sall la ñiy jaay ay une président Macky Sall la xam nañ ko ñi nga xam dañ daan constaté pour bu ñu xëyee la ñu war a bind xam nañ ko donc ñoom yi neen ñoom ci seen biir la léegi nag Macky Sall daa moomul impôt ba koy baale même tey bu fekkoon dafa def décret présidentiel boo xam daf koy signé tey ji ki fi nekk di son excellence Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee da koy dindi ñu fay impôt parce que moomu nit ñi nekk Sénégal di fi lekk di fi naan di dawal seen ay oto ñi takk seen ñaari jeeg ñetti jeeg di dund la belle vie pare nga ne impôt bi doo ko fay da nga koy fay Macky Sall moo leen ko baal moomu ko di ko baale président Diomaye moomul impôt bi ba di ko baale alalu askan wi mooy li ma la wax tey ci suba ñoom amuñu sax pour naan dañuy wut audience pour dem seeti président de la République xam nga ku ñu war dem seeti ñi jiite DGID jéem a xool nañ def moratoire ñu fay ko mais kantaan nag dañuy grève ak ñàkk grève sénégalais yëgaluñu ko seen bopp xam nga lan moo tax dafa am ñenn ci presse ñoo xam ne sénégalais ñoo leen suur mënatuñu wax lu ñu gëm mënatuñu def lu leen saf parce que nag ku nekk ku bidoo ni tama ñu tëggee ni tama bi fi sénégalais yi nekkee fii sonn xam nga dafa nekk loo xam ne kenn mënu koo fàtte nga leen koy rappeler ñoom xam nañ ko nga ñàkk leen ko rappeler ñoom xam nañ ko sénégalais yi seen coono gi ñu fi nekkee woon ñuy dóor seen ay doom di rey seen ay doom ñii di gàddaay ñii di dee ay nervi yi nekk ci mbedd bi yan presse nga fi gisoon tey yan presse nga lim ne ñii ñoo taxawoon di xeexal askanu Sénégal dañ leen ne presse dafay joxe la bonne information day joxe li xew ci dëkk bi Macky Sall waxee dafay def 3e mandat avant muy ñëw ci dellu ginnaaw presse yu bari tey jii ñi nga xam te dañoo banque seen ay loxo ne journée sans presse dañ ko doon jàppale képp ku wax ne président Macky Sall mën nga def 3e mandat bu ñu xëyee lañuy def une ci kaw defal la page ci biir ne la yow yaa baax képp ku wax président Macky Sall lu baax kooku moom mooy ku baax ci kanamu nit ñi ñu jëndee ko ak askanu Sénégal léegi kooku tey boo banqué say loxo nga ne doo ko informé lan la koy wàññi bañ fi nekkee fii di rey nit ñi ñii di nooyu lacrymogène waxuguma ci journaliste de nit kese yi nga xam ne tey jii yow yaa tax nga danga leen di informé ñuy dóor seen ay doom ban presse moo taxaw am fit dénoncé ko ne ko ministre de l'Intérieur reculé président reculé parce que lii ngay def jëmul kër mën nañ koo lim de presse yi fi nekkoon léegi nag ñu ñëw ci taskatu xibaar yi nga xam ne ñoom patron de presse yi mosuñoo naan lacrymogène mosuñoo fakkastalu jeune reporter lañ doon yóbbu ñoo leen doon yónni ñuy daj ay métti yu metti nag nit ñi di ko seede di ko fekkee parce que image yaa ngi fi ba tey l'histoire retiendra que ne fii amul lu fi taskatu xibaar dajul mu commencé ko par Pape Alé Niang koo xam ne ñaata yoon lañ la tëj grève de la faim moom kenn libéré wu ko moom moo libéré boppam parce que demoon nañu tiit mu dee seen loxo coow li bari ñoo nañ ko bàyyi mu dem ndax ay grève de la faim convoqué wuñ ko fii ne ko na nga ñëw wuy si ni ñu nekk ci beneen mbir ñu dem jëli ji ko mel ni kuy jëli sàcc yóbbu ko ab sa an suñu kanam la oto moo ko seen oto bureau moo ko mujjee jël si ndax dañ ko dóor ba mu xëm employé et employeur c'est une faute que d'employer quelqu'un et de ne pas reverser les cotisations sociales parce que si vous voulez, comme vous l'avez dit, rester journaliste jusqu'à la fin de votre vie, mais la fin de votre vie ne s'arrête pas avec la retraite, hein. Et après, vous faites comment pour vivre s'il n'y a pas de cotisations sociales qui ont été versées? Parce que votre employeur a décidé qu'il avait des problèmes qu'il veut gérer, sur lesquels il ne s'est pas concerté avec vous, qu'il ne va pas cotiser pour vous pour votre retraite sociale. C'est inadmissible et c'est une faute. La loi ne dit pas ça. Votre camarade, votre collègue disait tout à l'heure que la loi est faite pour être appliquée. Je suis totalement en face. C'est ce que je défends partout et c'est ce que je promeux. La loi, elle doit être appliquée dans toute sa rigueur. Moi, je ne pense pas qu'une entreprise, quelle qu'elle soit, puisse bâtir son modèle économique sur la base de « Ok, je vais pouvoir injecter des fonds, exploiter, faire du bénéfice, ne pas payer des impôts pour garder plus de bénéfices ou pour régler même les problèmes de l'entreprise. » Un modèle social ne peut pas être bâti sur la base de la fraude fiscale. Ce n'est pas possible. Aucun pays sérieux n'accepte ça.
Qu'est-ce qui s'est passé pour les entreprises de presse? Vous le savez, ce n'est pas la première fois qu'on parle d'effacement de la dette fiscale des entreprises. En tout cas, avec moi, ça ne s'est pas passé et ça ne se passera pas. Donc le dernier effacement, c'est la dernière fois que ça se passe. C'est la loi qui dit quand vous employez quelqu'un et qu'il a un revenu, il doit payer des impôts. Et votre impôt n'est pas arrivé à destination. C'est ça le problème. On vous a fait des prélèvements sur vos maigres salaires et les entreprises en question, pour certaines, en tout cas les plus grands débiteurs de cette dette fiscale-là, ne sont pas partis payer cet impôt-là. Et cette histoire de fraude fiscale-là, d'abord c'est fini, mais la loi me dit, et je le dis tout le temps aux Sénégalais, je suis le seul Sénégalais qui a levé la main et qui a juré de respecter la loi. Mais alhamdoulilah, j'ai juré aussi de la faire respecter. Ce chantage ne marche pas. Maintenant, s'ils veulent des solutions, j'attends qu'ils m'écrivent pour me dire voilà les pistes de solutions qu'on veut vous proposer. Et on va être inventif. Bravo pour l'investissement et pour la création d'emplois. te lu ci état mën a def dina leen soutenir ci loolu mais quand nag nga dem jël des impôts ci journalistes yi téye ko parce que tàmm nga saa yoo ko defee ñu baal la ko ba y en a qui ont prélevé comme ça sur les journalistes retenus à la source sur salaire, sur des personnes qui ont fait des prestations pour eux, retenues sur 5% versés au tiers, qui l'ont fait sur la TVA. Et la TVA, vous savez lan la. Mais c'est sur la publicité et les annonces. Mais nañ ci jël benn exemple simple. J'ai un parent mu gaañu ma bëgg a dem pour ñu defal ma avis de décès bi ma dem avis de décès c'est pas exonéré de TVA entreprise bi ne ma facture avis de décès bi temps lii la format bii la boo jëlee format bi 100 000 TVA 1800 ma fay loolu fay TVA mu nekk 108 000 ma ne ko mais doo TVA mu ne doo ko dindi mu ne ma déedéet moom ma ko état moo ko moom ma dem ci sama dëj l'entreprise de presse téye loolu pendant que maa ngi ci dëj jusqu'à ce que affaire bi nekk ay milliards et on me dit nañ ko bàyyi au nom de quoi et c'est les mêmes qui vont aller dire non lii amul pourquoi defaruñu yoon bi mais defaruñ ko parce que justement il y a 40 milliards que des gens n'ont pas donné 40 milliards lu mën bëri na vous exploitez, on vous donne une concession de service public à travers une licence. On vous dit fay leen redevance. Ñu ne duñ fay redevance. Te yéen a ngi exploité. Mais pendant ce temps-là, après boo xam ne c'est un secteur sensible. D'accord, j'entends. Mais les cliniques, lan moo leen gën a sensible? Où on opère des gens parce qu'on n'est pas en mesure de satisfaire toute la demande par des hôpitaux publics. Ay nit dem investir ci ay cliniques. ay nit di matu hôpitaux yi jëluñu leen en charge ñu rawale leen ci clinique sauver yaay sauver doom mais les cliniques dañuy fay impôt est-ce que pour autant ñoom nee nañ non nañu effacer suñu dette fiscale parce que c'est un domaine sensible ban domaine moo sensible parce qu'on a le micro donc ñii nii di génn di wax ñëpp en fait dañu nekk di wax parce que nous on joue la carte de l'apaisement et de la diplomatie. Et certains commencent à abuser parce que yaakaar nañu dañuy génn wax nañu bind man je l'ai dit à qui veut l'entendre personne ne peut me faire chanter pour la bonne et simple raison que je sais pas chanter lan presque bu commencé di wax lenn moo mën a am ñu wax lu dul dëgg pour jàpp ne ñu ngi may yàqal tooñ ci nit yoon topp leen parce que ci diffamation lay nekk ak diffusion de fausses nouvelles wala ñu wax loo xamante ne dëgg la lu may déranger parce que man maa ko def ma xam ne man maa wàcc yoon ma tegu wàcc yoon bu dee samay nit lañu ma teg leen ci yoon sant leen ci bu baax nag c'est pour ça que le prix du journalisme d'investigation bu ngeen ko defee man dinañ on y mettra ce qu'il faut pour encourager ce prix-là.
parce que je veux justement que la presse fasse ça bu dee loolu mooy li ñu may chanteloo mais ils sont en train de faire fi mu leen di xaar justement sortez-moi les scandales ba xool si je vais pas sévir man jublaay ci njublaay góorgóorlu ci jubal lay dox ci jubanti laa taxaw donc képp ku ma ci mën a dimbale ci neem lee du jubul ma xool loolu jubul dama ko ciy sant bu baax a baax a baax qu'il s'appelle journaliste qu'il s'appelle lanceur d'alerte pourquoi j'ai fait une loi contre sur les lanceurs d'alerte parce que je veux que les gens me disent ce qui ne marche pas c'est pas pour les autres hein. C'est pour aussi ceux qui sont en train de faire des choses avec qui je suis donc on ne peut pas me faire chanter par rapport ak loolu c'est pour ça que ça ne marche pas beneen bi mooy mais on me ferait chanter pourquoi pour que je reste président mais qu'est-ce qu'on n'a pas dit de nous ce qui n'était même pas vrai est-ce que ça nous a empêché d'accéder au pouvoir non